ba sëriñ bi tukkee ba ñibbisi ay kilifa ci réew mi doon bind ay bataaxal di ko ndokkeel ci ñëw gi ba ci bitim réew sax ndax saxna bi ma nga dëkk ba Mauritanie bindoon na ab leetar sëriñ bi di ko ndokkeel ci ñibbisi Seex Saad bu nag ba muy ndokkeel sëriñ bi bokk na lam ko ca wax ne ko lislaam lay ndokkeel ci ndam li ndax ndam li ndamal lislaam la kon bi weer ñu ngi ciy ndokkeel jullit ñépp ndax ñoom ñépp mën a jariñoo ci xéewal gi bis bi làmboo bis boobu nag lañ amoon yéene fàttalente sabab bi ko waral maanaam sabab bi nga xamee ni si ni moo waral màggal gi moom lañ amoon yéene fàttalente waaye nag mooy sabab bi feeñ sabab bi nga xam ne moo feeñ sabab boobu am na bu ko féete kaw boo xam ne suñ boroom subhaanahu moo ko namoon ci azal comme ni ko sëriñ bi waxee ne zawu xaybatiya anna allah an araada menu jaaha ne sabab bi tax ma fàddoo fi dem nekk ak tubaab yi suñ boroom ci jëmmam moo bëggoon ma am ci moom daraja ju yëkkati ko ak it waa nakoona shafi'an li xaw mi waa nakoona xaadiman fii daw mi ak it ma nekk boo liggéey ma ràmbu sama nit ma ràmbu leen ca alkande yi tartali bis penc ba ak it ma nekkaale di liggéeykatu yonte bi alayhi salaatu wasalaam kon sabab boobu moo féete ko sabab bu feeñ bii ñuy bëgg a waxtaane sabab bu feeñ bii ñuy bëgg a waxtaane nag dañ koy tàmbalee bi sëriñ bi sancee Tuuba sëriñ bi mu sancee Tuuba te lam jubloon ci sanc gi mooy dajale fa taalibe yi ñenn ñi mu leen di jàngal ñenn ñi mu leen di tërbiya maa mu leen di jaarale yoon woo xam ne buñ ca jaaree seeni xol day set bañ mën a dékk léeri seen borom waaye bañ doxee ab diir rek la mbooloo mi di bàyyi ko fu ne di ko siyaare si Tuuba te it noo ngay doon tërbiya ñu ci bari tàmbali woon a denc soxna maanaam am soxna léegi nag loola daa yàq ca nosoonu tërbiyoo yoonu tërbiyoo wam bëggoon ñu jaar ci nit ñi ñëw gi ñu ñëw di siyaare di jaxasoog dongo yi loolu da caa yàq lu baree bari ca la diisoog sëriñ Mbàkke Buso na ko dama bëggoon a dem fu sori daal yóbbaale fa ñi nga xamee ni seeni ñooy tërbiya su ko defee yow nga des Tuubaa gi des ak fekk ñiy jàng ku ñëw di siyaare si yaay seet benn mu des ci yow walla nga jàllale si ko sëñ Mbàkke Buso nangul ko lool bi mu ko nangulee lool nag ca la dem Mbàkke Baari ba mu ñëwee Mbàkke Baari te loolu mi ngi doonoon atum 1313 mi ngi toll ci olof mooy junni ak ñetti téeméer ak fukki at ak ñett ci gàddaay yonente bi alayhi salaatu wassalaam ndax Seydina Omar radiyallahu anhu moo digaloon julli ñi ne leen seeni at di leen ko natt ci gàddaay gi fekk ay atum milaadi yi moo fi nekkoon atum maanaam juddug Seydina Isa ci lañuy natt at yi mooy ati 2000 waaye Seydina Omar ne yéen julli ñi seeni at di leen ko natt ci gàddaay yonente bi alayhi salaam maam ba lor ji taree màgg ba yàlla digal yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu dem Madinatul Munawwara ba mu fa demee ba mu amee junni at ak ñetti téeméer ak fukki ak ñett ci la sëriñ bi sañ si Mbàkke Bari bi mu ko sañcee itam àndaale fa dongay tërbiya yi mu jubloo tërbiya juróomi weer dong la fa am te santeeg booba sax ñi ngi ci nawet juróomi weer yooyu sax jamono yam fa nekkee di duggi xalwa ndekete yoo am na ñu rocc ko nànk dem jaxase ko gouverneur Ndar ne ko moom day ñëw na ci suuf si waaye nag jihaad lay fexe daa bëgg a jihaad ak yéen tubaab yi ba pouvoir bi ngeen am ci réew mi dootu leen ko mën a amati bu ko defee lislaam mooy not moom ñoom loolu lañ ko ñoom nag la tax ñu dem jaxase ko gouverneur Ndar dañoo njortoon ne sëriñ bi daal mook sëriñ ya fi njëkkoon a jiitu nekk ci lislaam doon jihaad moom dong ñooy am ndax ci Sénégal am na ay sëriñ yu fi nekkoon doon jihaad ngir yëkkati lislaam ku mel ne Ahmadou Sayxu moo doon xare ci dëkk bu naan Samba Sadio ak ñoom Lat Joor ceddo ya ba fa la des ku mel ne Maabayit
moom it am na ay xare yoo xam ne xare na ko ba not Kajoor ak Bawol ba dem Saalum ba dem Siin bay xareeg dëkk bu naan Siin ba mu xareeg dëkk bu naan Siin nag fa la ko suñ boroom moome ñoom ñii nag dañoo njortoon ne sëriñ bi daal mook sëriñ yooyu dong ñooyam ñu daal di dem jaxase ko gouverneur Ndar bañ demee wax ko kalaame ko borom Ndar daa yónnee ci kër ga di ko wisiglu maam daa yónnee Mbàkke Baari ngir ñu seetal ko ba xam ay fital ak yooyu ña nga fa waaye ñi ko doon seet bañ seetee ba àggal gisuñ fa lu dul ay téere ak i wargaak yooyu daal lañ gis ci kër ga ñu daati dem biñ demee sëriñ bi bàyyiwul noonu dafa woo maam Cerno boole ko sëriñ Demba Kebe daal leen yónni ca tubaab ba jox leen ab leetar pour daal ñu leeral ko jubluwaay bi nga xam ne moo tax sëriñ bi ñëw fii maam Cerno bi mu ñëwee nga xam ne tubaab bi mënut a dégg li muy wax ndax olof lay wax te ñoom dégguñu olof am na interprète gu doxoon seen diggante waaye biñ jottalee kàddu maam Cerno ci tubaab bi loolu convaincre leen dañ ne ko daal lu mën a xew moom sëriñ bi moom day ñëw ne ko lu mën a xew daal moom sëriñ bi moom day ñëw ci loolu ñu daal di woolu sëriñ bi léegi bi maam Cerno di dëpp jëm si waat Mbàkke Bari avant muy agsi sëriñ bi xam na la fa xew lépp xam na la doxoon digganteem ak tubaab yi yëpp ba ma agsee bay bëgg a wax nga ne ko xam naa lépp fekkoon ne sax sëriñ bi ba waajal ay bagaasam wutal ñenn ñu ko yanu ba maam Cerno agsee mu tolloog fajaru gaaw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mooy diggu gàmm ci fajar na ko sëriñ bi wax njaboot gaa ngi ni dénk naa leen daati génne Mbàkke Baari ci fajaru gaaw googu tolloo woon ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar comme ni mu ko waxee ca woy wa xaraj ci yowma sabti thamini asar li xidmatil muxtaari fi shahri safar bésub samedi fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar laa génn ngir liggéey nag ki nga xamee ni si ni moom lañ tànn mu gën ñëpp sëriñ bi ba mu génnee sax Mbàkke Baari ngir wuy ji tubaab yi fekkoon na tubaab yi moom am ay ndaw yu ñu yabaloon ci moom ngir ñu jël si ko ndaw ya biñ dajeek sëriñ bi dañoo ànd ak sëriñ bi dañoo dëpp ànd ak sëriñ bi bañ ñëw ba tolloog jeewal nag samedi googu jeewal lañ yendu sëriñ bi jeewal la yendu fanaan fa ndawi tubaab yi jeewal googu lañ yeenu fanaan fa sëriñ bi nag wax nañ ne guddi googu mu fanaane jeewal la ëppoon ci lam doon sikkar mooy aaya bi nga xam ne moo nekk suuratul Araf tolloog 186 mooy inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin aaya boobu moo ëpp nee nañ guddi gi li ci ëpp sax mën nañu wax ne moom la doon sikkar ba mu xëyee ca dimanche ga nag lii ma am na fa ndax nee nañ fa la gisee waa ahlu badar mooy saxaaba yi doon xare ca doju badar wa mooy xare bu siiw boobu nga xam ne ci la lislaam yëkkati ko saxaaba ya ko téye woon nga xam ne 300 lañ wala 300 ak yu manqué tuuti nee nañ gis na leen jeewal te it fa la leen njëkk gise ndax gisaan na leen ci biir tukki bi waaye daal jeewal goog nee na fa la leen njëkk gise ngir ñu di ko dar ci tukki bi mu sikkaree inna waliya ba mu fanaanee di sikkar baat yooyu ma wax inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa yatawalla saalihin nee na ca la ko suñ boroom naagulalee ci iblis ne ko iblis moom doonutu la mënalal dara ba xasaayit bi mu tënkee inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan njëlbeenu xasaayit ga ca la ko wax ne ayyasa minnillahu inda jeewali iblisa iz naadaytoo bi yaawali ba ma nekkee ca jeewal di woo yàlla naan ko inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba ca la ma naagulalee iblis te iblis moom borom xam-xam dañoo wax ne képp kuy dund sa ron di dem ak ñëw rek bul naagu mukk ne mën na laa yàqal léeg daal sa ruux gi génn gut
jàppal ne iblis mën na laa yàqal ba nga fa nga tolloon ci baax doo fa tollati ba dañ koy misaal sax sëriñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan laa ta'manu makaayida seytaani qabla firaaxi ruuxi lil abdaani pexem seytaane day bu leen ci naagu mukk leveeg seen ruux gi teqalikoogut seen yaram te it dañ koy misaal sax ci ñaari boroom xam-xam yu mag am na ñaari bayiti ñi ko benn waykat waxe woon bayitu njëkk yi dama leen a jàpp waaye bu am na bu mu naan misaalum balxam xam-xam jërul ndamu am na nu ma koy waxaat ba naan misaalum barsiis ci aw doj la daan lamu balxam ku bari woon xam-xam na nee nañ su daan waare lu mat mbooloo mu baree toog di diglu li mu wax ngir am solo li muy wax waaye iblis ba mu xamee ci moom loolu dañu di ko fexeel ba balxam daa am bis muy ñaanal Muusaa waaye ay nit ñoo ñëwoon di ko sàkku ne ko Muusaa mi ñaanal la ko suñ borom def ko nangam ak nangam ba mu soogoo ci ñaanal Muusaa away woon ci la ko suñ borom rekk amatut menn maqaama fa yàlla ba amee ñu ne wax ne ba am ñu wax ne sax am na concours buñ doon def pour weddi ne yàlla amut te moom balaa moo jël pay moo ña teeyoon pay concours ba moom moo ca jël pay am na ko it kuñ naan biir siis kooku it dafa ragaloon yàlla ba dafa beruwoon nit ñi dem ci doj ngir di fa jaamu yàlla rek waaye seytaan yi dañu di ko fexeel ba mu mujj ba suñ borom ci dogalam mu dellu doon ab kàccoor ndax fam jaaram moom xañ na waxtu yi duñu may ñu koy waxtaani waaye moom sëriñ bi nag nee na ba mu nekkee jeewal la ko suñ borom naagul ci pexe iblis moomu ne ko iblis du la mënal dara ba mu xëyee ci dimanche ci jeewal nag moom sëriñ bi fa la jógee jeewal jëm si Louga ba mu agsee Louga fekk soldaar yi tubaab yi yabaloon ñu koy jël si ñu ngi ko dar ba mu agsee Louga fa la jullee tàkkusaan dimanche gi Louga la ko jullee ba am na ci waa Louga sax ñu ñëwoon di ko siyaare naan ko tubaab yi nii daal tubaab yi waroo leen a wuyu ji nii mu sedd dangaa war a jihaad rek mu naan leen jihaad moom banaa ko duma jihaad ak ñoom ba mu jullee tàkkusaan ci Louga ca la war ak gaal nag jëm Ndar ngir wuy ji tubaab ji tàkkusaan bi mu ko jullee ci Louga ci la war gaal jëm Ndar ba sax ci guddi gi àgg na Louga fa la fanaan sëriñ bi ci biir guddi gi njëkk ba 17 àgg na Louga ba fa la fanaan ba mu fa fanaanee ba xëy gouverneur daal kay woo waaye nag lépp nag ba muy dem Ndar fekkoon na mu fàggu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba am ci moom loo xam ne boo àggee dana dox digganteem ak noon yi liñ ko bëggal moo tax mu waxoon ca way wane ilan nabi wajjahtu xablu fin dari maaxat kafaadal ida kalkadar Ndar day jublul na am naa fa ci yonente bi loo xamee ni si nii moo ma fay fegal samay noon nga xam ne bu ma fa àggee duñ ma mënal dara ba ma àggee bañ xëyee gouverneur daal koy woo ba mu ko wooyee mu dem wuy ji wax nañ ne ba ma àggee ca bureau gouverneur julli na fa ñaari rakka ñaan fa boromam mel na ne ñaari rakka yooyu sax moom la ñu célébrer le 5 septembre bu jot ba jamono jii nii foofee fi Ndar nag fa la taalife xasiid ak asiiru maa la abraari xunaaka asiiru wa zanna al ida xunaaka asiiru nga xam ne lii maanaam mooy man de maa ngi dox ànd ak way baax ni waaye noonu yi daal dañoo jàpp ne man fi mu ne ab prisonnier laa ci ñoom te fekk demewul noonu fa la ko taalife ba mu ko taalife ba màgg itam dafa woolu kuñ naan sëñ Modou Mabé la woolu ne ko liggéey bi may dem di liggéey li liggéey bi may dem di liggéey li Mustafa alayhi salaatu wasalaam dama la cee bëgg a def seere ni ma la koy defee seere nag mooy xasiida bi yow laa koy jox maa ngi dem te danaa dellusi tubaab yi moom kuñ mës a yóbbu sànk nañ la waaye man mi moom maa ngi dem te danaa dellusi te bu may dellusi danaa la fekk ngay dund may dellusi dana fekk doo faa toogoon
daal koy jox xasaayit bi moo tax wax nañ ne ba sëriñ bi dellusee sëriñ Modou Mabé da doon wër mbeddi Ndar yi di sibile naan moo ko wax te moo ko def moo ko wax te moo ko def Ndar googu itam li desoon ci weeru safar yëpp maam li desoon ci weeru rag gàmmu yëpp fa la ko nekk li desoon ci weeru rag gàmmu yëpp fa la ko nekk foofu itam fa la bindee maam Thierno ab leetar ndax moom ba muy génn di wuy ji tubaab yi maam Thierno ma ngi ko bàyyi Mbàkke Baari mu daal di bind maam Thierno ab leetar ne ko bu nawet bi àggee man ngaa seet ci dëkk yi ma sancoon nga dem faak njaboot gi te yor leen fa léegi wax nañ ne si maam Thierno bi mu jotee ci leetar bi ba nawet bi àggee am ñu wax ne nawet bi àggut ndax ceddo yee ko kalaame bi ba mu dem wuy ji ñoo yebal seenu jur ñu róor mbay ma mu jóge Mbàkke Baari waaye lu ci mën di am bu dee ne ba nawet bi àggee la wala bañ ko róoree daa jóge Mbàkke Baari daal di dem Mbàkke Bawal ba mu demee Mbàkke Bawal it lu tollook at la fa am rek am pes na mu metti am fa ma am feebar buy wàlle bu metti daati am Mbàkke ba wax nañ ne Seex Muhammadul Yadaali doomi sëriñ bi loon ci pes moomu la noppaloo ak yeneen ci ay taalibe moo tax maam Thierno toogut Mbàkke Bawal dafa tuxoowaat te sëriñ bi li mu nekk Ndar yëpp nag Seex Ibra mi ngi doon def ay intervention ci gouverneur ak yenn tubaab yoo xam di leen leeral mbirum sëriñ bi daal naan leen bu ngeen ko xamoon kon du ngeen jàpp waxi rambaaj yi ci moom waaye loolu lépp tubaab yi di bañ ak sëriñ Mbàkke bu sey doon na ci def kem kàttanam ngir ñu bañ kaa yóbbu ba wax nañ ne bindoon na Cheikh Sidiya ab leetar Cheikh Sidiya ku sooboon yoonu tasawuf la di ko leeral mbirum sëriñ bi ne ko tubaab yi dañ ko fay jële Cheikh Sidiya daal di bind tubaab yi leetar ne leen dégg naa Cheikh Ahmadou Bamba da ngeen kaa jële am réewam ma bëgg leen xamal ne maa ngi moom ñoo bokk wenn yoon wuñ soob benn nag dama bëggoon ngeen andi ko fi man wala ngeen delloo ko ci ak njabootam waaye lépp nag tubaab yi daati gàntal ba weeru safaro jeexee mooy weeru diggu gàmmoo ba mu jeexee ci Ndar nag lañ ko jàllale Dakar bi mu agsee ci Dakar it mayuñ ko mu noppalu ndax alxames ci guddi lañ ko tàmpal ci am néeg bu lëndëm ci néeg bu lëndëm a lëndëm te sante néeg ba dañ faa defoon ay ràbbaki gobar ak yoo xamee ni si day lore alxames ci guddi gi nag ñu tàbbal ko fi sëriñ bi wax nañ ne bi mu tàbbee rek ay gobar ak i ràbb ñoo ko doon jam waaye loolu lépp teewul daa jublu penku daati kàbbar daati julli keroog sax nee nañ muntu sujjóot ngir ay tar-tar ba mu noppee jàng na fa sóoratul Baqara ak sóoratu Ali Imran te néeg ba kat la fa ràbb ya nekk ak gobar ya ak la fay lore teewul tubaabee ci seenu ngoon bàyyi nañ ko fa ñaari fan yoo xam ne lekkul naanul bi ñaari fan yi matee lekkul naanul te amul lañ bëggoon te mooy sànko lañ bëggoon amuñ ko ci ca lañ seetewaat maneen pexe nañ def mooy bayit yi sax sëriñ maam néeg bi ñu ko dugaloon sëriñ bi waxoon na ci ay bayit am na fu mu waxee ne ida zakartu thalikal mabita wa thalikal amira wa thubuta taarat ilal jihaadi bil armaaxi nafsi walakin zabba anil maaxi nee na fanaan ga ma fanaanoon ci néeg booba day su ma ko fàttalikoo ak gouverneur ba digale woon digal ba joxe woon digal loolu su ma ko fàttalikoo samam xel du dem ci lenn rek lu dul bëgg a jël ay xeek fekk lañ fa nekk jeexat ak ñoom waaye suñ borom yi nga xam ne mooy far rek mooy dox sama diggante ak loolu léegi ba néeg ba bañ ko dugalee ca néeg ba lañ bëggoon amuñ ko dañoo defaat maneen pexe mooy dañ ko yóbbu foo ak gaynde nekk foo xam ne ak gaynde fa nekk léegi nag ba mu agsee rek ñu daal koy tëj moo gaynde nga bàyyi leen fa bañ ko fa tëjee ab diir ca lañ yebal benn soldaar bi nag bi mu ñëwee daa fekk sëriñ biy julli gaynde ga moom boof fi kanamam maam waaf fi kanamam noonu la gaynde gi def jéemalu ko dara daa boof ci kanamam rek léegi nag mu daal di dem daal leen koy xibaar ña ko yebaloon ñu mer ci lool
bay xul sax wax na ci loolu aw way ila nabi wajjatu fi Ndakaari fikran bi xat kub kibal makkaar Ndakaaru day ak tudd yàlla jublu naa ko ci yonte bi goo xamee ne si ni moo ma jéngal fexekat yi lañ doon fexe ci moom léegi nag ba nga xamee ni si ni gaynde ga sotti pexem gaynde mi sotti wuti dañoo tànte beneen pexe mooy dañ ko yóbbu ci mbedd bañ ko yóbbee daal di quarantaine mbedd bi nga xam ne kenn du fa dugg kenn du génn léegi nag daal fay andi aw yëkk woo xam ne dañ koo yafal ba mu duuf nga xam ne nagu mag a mag la waaye nag yi ba mu ñëwee ba jub sëriñ bi daa nërmeelu daanu fi suuf daanu fi suuf nga xam ne mënalul sëriñ bi dara ci kàttanu yàlla léegi nag pexe yooyu yëpp biñ ko defee Ndakaar sottiwut te tubaab ni ko yàlla bind daa doon koo xam ne bu jógee bay histoire ak yow rek li fekk amu ci histoire rek daanaka du bàyyi daanaka day mel ne ni ko olof di waxee rek xeexu jaago du jeex ba sax wax nañ ne jamono jii nii ambassade yu bari yu nekk Sénégal bu màggal gi ñëwee seeni ndaw dañ fay bàyyi ko di siyaare sa di wisit si dëkk bi waaye ambassade bu France moom kenn du fa bàyyi ko di siyaar si ngir la seen maam seqoon ak sëriñ bi te réussiruñ ca moo des ci ñoom ba léegi nga xam tubaab moom yàlla da koo bind noo xam ne moom soo xasee histoire ak moom victoire rek la ciy amee doog laa noppal moo tax ba seen pexe yi yëpp bañ ko tàntee sottiwut la ñu àtte ne kon dañ koy génnee réew mi te ñoom kuñ mas a génnee rek sànk nañ la nga xam ne fukki fan ak ñaar ci rakk gàmmu lañ ko dugal ci ak gaal ngir bëgg koo génnee réew mi léegi nag sëriñ ba mu duggee ci gaal gi ba gaal gi daw ba tisbaar jot sëriñ bi jàpp di julli wax nañu sax bi mu jàpp ci biir njàpp mi am na jigéen gu ñëw laal ko lépp rek ngir bëgg a yàq njàpp mi ndax xam na ne ci lislaam loolu day yàq njàpp sëriñ bi tàmbaliwaat njàpp mi mu dem laalaat ko sëriñ bi tàmbaliwaat njàppaan mi ba mu jàppee ba àggal nag la lal der ba daal di julli kon mel na ni kon julli ci géej gi julli tisbaar la woon ba mu jullee ba sëlmal nag daal di yéegaat ci gaal gi nag fa mu jëm dafa sori moo tax ay fan am nañ ko ci yoon yi ba bët setee nag mu àgg daw mi foofu it wàccukaay boobu wàccoon na fa moo tax mu wax ci xasida ga ne malakanil maliku xëy da daawu mi maa xat kafaani ani tasaawum suñ borom mi aji moom ji de fa daw mi moom loo na ma fa loo xam ne fegal na ma wolif waxaale amatuma leen lu ma soxla di ko waxaale ndax suñ borom moom loo na ma fa lu ma fegal loolu ba mu fa jógee nag géeju Congo gu ñu wax Kabla Bisa foofu it wàccaat na fa wàccukaay yi nag bu ci ne am na ay xew-xew yu fa xewoon waaye waxtu yi du maye ñu koy détaillé waaye daal bi mu jógee daw mi géeju Congo gu ñu wax Kabla Bisa wàccoon na fa moo tax mu wax ca way wa ila nabi wajjahtu fi Kabla Bisa maa xat kafaani aduwan obisa ne Kabla Bisa daay jublul naa ba yonente bi loo xam ne moo fegal samay noonu waaw bayit boobu ci Kabla Bisa gi mu wàccoon ci géeju Congo ba fa la ko waxee ba mu fa jógee nag la dem Mayumba nag yàgg na fa lool ndax wax nañ am na fa lu ma juróomi at bi mu àggee mi ngi wàcc postu Lodomé ba mu àggee Mayumba postu Lodomé fa la wàcc nekk fa biir te ñoom fu ñu koy yóbbu ci barab yi dañuy boo ñàggee fañ ko bëgg a yóbbu ci barab yi dañuy seet foo xam ne ay xur laak nga xam ne ay raba fa nekk ak yooyu ñu bàyyi ko fa dem bañ ko jëlee Mayumba it delloowaat nañ ko Dahomey bañ ko yóbboo Dahomey it te waxoon naa ne barab yi yëpp fu ñu ko yóbbu am na ay xew-xew yu yéeme yu fay am waaye waxtu yi du maye ñu koy détaillé ñu jëlewaat ko fa yóbbu ko ba Fadi googu wax nañu ba ma àggee fa la wooree weeru kooro at moom weeru kooro ma ngi ko wooree ba Fadi googu ba mu jeex tàkk ba koor ga jeexee mu julli gi wéet lool ndax foofa moom donc moo fa nekkoon ci ku koy taxaw ba mu noppee xasaayit bu mu tënkee xuruufi xarab la manta sàkkee moom la woyoon def ko muurum koor
ginnaaw ba it yóbbuwaat nañ ko Kabla Bisa ginnaaw ba yóbbuwaat nañ Kabla Bisa ba sëriñ bi wax na ne Kabla Bisa googu de dañ naa fa lu méttee mét lu dul ak ruugu génn daal dañ naa ko fi barab boobu. léegi nag biñ ko jëlee Sénégal ba yóbbu ko ci barab yi may wax di ko jaabantelewu fañ ko yóbbu jële ko fa yóbbu ko faneen ba noonu lañ doon def ba tukki bi sëriñ bi am na fi juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer maam juróom-ñetti at yu manqué juróom-ñetti at yu manqué ñeenti weer rek moo ko teemat te booba ma nga maayoon ba te booba sëriñ bi ma ngay maayoon ba te maayoon ba googu seen pexe yiñ mujjee def mu esek fa lañ ko defee nga xam ne seen pexe yépp jeex na nag ca dañu àtt ne kon dañ koy delloo mu ñibbisi dañ koy delloo mu ñibbisi ca dañu àtt ne dañ koy delloo mu ñibbisi léegi nag daal koy dugal ci ak gaal sëriñ bi jëm si waat Sénégal nga xam ne wax nañ ne ab gaaw tolloog ñaar fukki fan ci weeru Saxbaan maanaam gaaw tolloog ñaar fukki fan ci weeru Saxbaan ci atum 1300 ci hijriya bu dee atum tubaab tolloog novembre 1902 la sëriñ bi wàcc Ndakaaru waa réew mi dajaloo fa di bi am ci mbégte lool nga xam ne mënoo fay xàmmee sax murit ak tijaan ñépp bokkandoo mbégte moom. léegi nag bi mu wàccee Ndakaaru tubaab bi bàyyiwuñ ko Ndakaaru dañ ko jàllale waa Ndar wax nañ ne am na fa fukki fan ak juróom ba fukki fan yi ak juróom yi matee nag la ko tubaab bi signal ne ko réew mi léegi foofu bëgg a dëkk rek mën nga faa dem léegi nag réew mi may nañ la foofu bëgg a dëkk mën nga faa dem. léegi nag mu daal di jóge Ndar daal di dem Louga ca la bàyyi ko Ndar daal di dem Louga loolu mi ngi tolloo ak talaata di bis bi njëkk ci weeru koor ci atum 1902 googu ba mu demee Louga it ci kër rakkam gu ñu wax Serigne Cheikh Thioro fa la wàcc dal ak moom am fa ñaari fan nit ñi bàyyi ko fu ne di ko fa siyaare si ba mu fa amee ñaari fan nag la bàyyi ko Louga daal di dem Sànnoosi dëkkub ab taalibeem la bu ñu wax Serigne Siré Lo Sànnoosi googu wax nañ ne laagale la desoon ca koor ga lépp Sànnoosi googu la ko wooree ba mu ko wooree ba mu jeex Serigne Siré Lo di ko ganale ba ni ko Serigne Moussa Ka di waxee mu ne waa Serigne Siré waasan na tàbbi ngeen aljanna ba koor ga jeexee fa la jullee korite ga ba mu fa jullee korite ga it amaan na fa ñaari fan ba ca ñetteel ba la góontoo Sànnoosi ba mu góontoo Sànnoosi la dem kër taalibe bu naan Serigne Modou Diaw waaye foofu yàggu fa daa àgg boole fa timis ak gee fekk timis jot na ak gee fekk ñiy jàng fiq moom xam nañ ne boo nekkee ci tukki daañ la ko may am na boole taqdim am na boole taaxir ak boole suwar waaye gii moom boole taqdim la boole jiitu mooy daa julli gee te fekk waxtoom jotut loolu am na fuñ la koy maye kër Serigne Modou Diaw googu nag fa la boole timis ak gee ba mu jullee gee baagal nag fanaanu fa dafa dem kër Màkka Sàmba Baabu fa la fanaan guddi googu bañ xëyee nag mu dem kër Serigne Mbacke Kajoor ba mu fanaanee Màkka Sàmba Baabu bañ xëy mu dem kër Serigne Mbacke Kajoor baayam bu ndaw la ndax rakk Serigne Mamar Anta Sali la Serigne Mamar Anta Sali ak Serigne Mbacke Kajoor ak Serigne Abdul Xaadir ñoo bokk benn waajur góor muy Maam Balla Mbacke Kajoor nag wax nañ ne ba mu fa àggee dimanche googu fa dafa fanaan ba mu fa àggee ca yor yendu na fa ca baayam bu ndaw boobu fanaan fa yenduwaat ba mu fa yenduwaatee nag daal di gont dem kër Serigne Mariama Silla ca Ñaxal ba mu demee kër Serigne Mariama Silla ca Ñaxal nag am na fa ay fan ba mu fa amee ay fan nag jóge na fa daal di dem kër Serigne Massamba Diop ba mu demee kër Serigne Massamba Diop bi foofu it yàggu fa dafa yendu ba mu jógee kër Serigne Massamba Diop nag
la doog a dem Daaru Salaam fa maam Seex Anta Gaawaan mu tolloog 2 fukki fan ak benn ci weeru kor yi foofu wax nañu am na fa fukki fan lépp maam Seex Anta di ko ganale gu doy waar ba ma fa amee fukki fan ba man nag la dem ca Daaru Mannaan fekk Daaru Mannaan moo digaloon sëriñ maam Cerno mu sanc ko toog la dem Daaru Mannaan fekk fa sëriñ maam Cerno kon daal maa ngi jéggalu baax ci gàttal ni nga xañ na loolu lañ ci tënkoon bu dee ne màggal moom sëriñ bi moo ko digle woon te it dem nañ ko ci ak nekkam ay at murid yi dem nañ ko ci ak ay nekkam ay at ba mu ko diglee wax nañu mag ñi dañ ko doon tudde tabaskiwaat mu bañ bidaa woo leen ne di leen ko wooye màggal di leen ma ci santale yàlla waxam ci siiw jooju ne li ko dale ginaar ba gileem lu ci waaye man santale ma ci yàlla nga xam ne sant moom daa martaba moo kawe ci lislaam bañ wax ne bañ wuute ne ki nga xam ne suñu borom da koo may am koom mu ciy xéew waaye mi ngi sant yàlla moo ki ñàkk ba noppi di muñ ñàkkam gi kan moo ci gën loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute kon loolu day tegtal na sant yàlla lu màgg la kon sëriñ bi lim ci digle mooy ak sant kon yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm te buñ faagee luñ ci jëf mu nangul ñoo ko kon maa ngi jéggalu baax ci gàttal mi gi wa axiru da'waana alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina mawlana muhammadin nabiyil ummi habibil wali alqadil azim aljah wa alihi wa sahbihi Hizbut Tarqiyyah daaray Nelul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw